asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw sant sunu borom subhaanahu wa taala ñi ngi leen di nuyu ci nuyóob lislaam bi ñu sunu borom tànnal di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu nekk di yowmul jumaatil mubaaraka di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc te nangul ñu sunuy ibaadaat di leen ndokkeel ci waxtu tedd wi ñu nekk di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci sunu bëgg te musal ñu ci sunu ragal. ñu am mbégte nag ci fas yéene àndaat ak yéen ci tomb bu am solo muy tomb boo xam ne jullit ñépp la engagé di ash-shakhsiyatul muslima fi silli qiyamil mujtama al islaami li nga xam ne moom la sunu boroom subhaanahu wa taala di tudde ci làmmiñu sharia personnalité jullit bu nekk am na màndarga yuy nekk ci moom ba bu ko lislaam xoolee ba gis ko dal di koy seereel li ñuy tudde personnalité. te day mel ne nag shakhsiya bu ñu koy wax kon ay qualité la, dafa am ay melo yuy nekk ci nit. moo tax bu ñu xoolee lislaam ginnaaw bu ñu bàyyee xel ndigal yi nga xam ne mi ngi ñu koy digal ci fexe ba sàmmonteeg sunu boroom subhaanahu wa taala li mu ñu digal ñu di ko def, li mu ñu tere ñu di ko bàyyi suñu kem kàttan, di nattale ngërëmam ci lépp lu ñuy tàbbi, di fuglanteeg moom, di ko santit ci xéewal yi mu ñu jox jamono bu nekk te bañ koo weddi. bu ñu xoolee diine ju sell ji nga xam ne ci lañu nekk muy diine lislaam dafay diine ju xër ci tabax doomu aadama ba mel melokaan woo xam ne la ñuy tuddee personnalité ca sunu boroom subhaanahu wa taala day nekk ci moom. tabax boobu nag lay tax nit ki mu mën a jëmm ci jëmmam dafay takkaayoo ay melo. dafa am melo yoo xam ne faw mu melo woo ko, am jikko yoo xam ne it faw mu jikkoo woo ko, am yoon woo xam ne it faw mu aw ci. yoon woowee nag moom la ñuy wax siraatal mustaqim. bokk yi bu ñu xoolee doomu aadama mënuñoo génne benn jëmm boo xam ne dañuy wax ne kii kat àdduna bépp ni moom la ñu bëgg a mel, lu dul ne kooka dañuy fekk ci moom muy ko sunu borom waajal ba mel na mu war a mel. ku lislaam waajalut àdduna bépp mënuñoo d'accord ci moom ci ne jëmmu kët nii lañ bëgg mu mel ko. kon lislaam rek moo mën a préparer doomu aadama. moo tax sunu borom mi nga xam ne moo ñu bind wax na ko ci alquran, alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabiir. na nit war a mel yàlla rek a ko xam. sunu borom mësta yónni ab yonent, mësta wàcce it ab téere li ñuy tudde alkutubu samawiya, lu dul ne dafa yebal yonent yi wala mu wàcce téere yi ngir gindi doomu aadama xamal ko li ñuy tudde ash-shakhsiyatul basariya muy personnalité boobu, sellal jëmmi doomu aadama ak yëkkati ko ba mu kawee ak it teral ko teraanga joo xam ne lu bari ci mbindeefi yàlla yi duñ ko ci fekk. gis nga bi muy wax ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko ñi fi jaaroon te jiitu la téere yi yoroon maa leen ko jox, téere yii ma la joxit njëkk ma la koy jox xamoo luy jàng, xamoo luy gëm yàlla, waaye yooyu yi nag ci la ko tabax ba mu doon jëmm ju exemplaire joo xam ne àdduna bépp bëgg nañoo am jikko yooyu mu amee woon. ndax jikkoo yu sell yi ba ko njëkk lislaam di ko tagg fekk na société ba mu doon dund ñoom taggoon nañ ko ci qualité yooyu mu amee woon, muy qualité yoo xam ne àdduna bépp ko soxla. moo tax sunu borom daf ne ko wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala liimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. bi mu ko waajalee nag ba waajtaay wa mat ba mu mel na mu bëgg mu mel ko, mu doog koo jox ndigal nag ci ne ko nii ma la waajale ak yoon wi ma la teg na nga wommat jullit ñi waajal leen waajtaay wu mel noonu teg leen ci yoon woowu te mooy siraatal mustaqim wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim. bokk yi mu mel ne buñ xoolee nag doomu aadama ngir ñu mën koo waajal faw ñu xool wàll yi nga xam ne moom la làmboo muy ruux gi, yaram wi, xel mi ak jëmmi comportement bi. yooyu yëpp lenn lu ci nekk lislaam daf koy bàyyi xel
bàyyi xel goo xam ne nag fi zaahiri wal baatin da koy bàyyi xel ci biir ak ci bitti, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, aw doxinam fii ci àdduna ak mujjëm ëllëg yowmal xiyaam. kon lislaam rek moo mën a waajal. keneen ku waajal ku dul lislaam mën naa am waajtaayam fii rek la yem. moom nag bu waajalee jëmmu da koy waajal ci àdduna waajal ko it ëllëg yowmal xiyaamatil akbar, ba nga xam ne jullit bu nekk relation yim am ak mbokki jullitam ak ni ko lislaam orienté da cay réussir, da cay am lu kawe njortu ca na ko lislaam bëggee woon. loolu nag buñ xoolee dafa gën a fés ci yi nga xam ne sunu borom daf ñu koo digal, lenn lu ci nekk daf ko wutal lu ko yeew digganteem ak doomu aadama ak jeexit ju muy def ci doomu aadama. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne buñ demee ci juróomi ponk lislaam yi nga xam ne ci la lislaam taxaw, benn bu ci nekk am na lu ko booleeg nit, am na lu muy def ci nit. ku ne xam na ni julli mi jiitu li ko yeew ak doomu aadama nga xam ne bis bu set, te buñ nee bis ci lislaam mooy guddeeg bëccëg, dana ko def juróomi yoon. loolu dafay yëkkati ruuxam, daf koy sellal ci jëpp jëf ju ñaaw. inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. nga xam ne nit ki li feeg mi ngi sëgg ka siggi juróomi waxtu yi te mënta dox digganteem ak lu ñaaw, na nafaraat boppam ak jëfam te xam ne julli bu melee nam war a mel day dox diggante nit ki aku ñaawteef. bu dee li nga xam ne mooy azaka, tutahiru amwaala, dafay laabal alali nit ki. bari na borom alal yoo xam ne duñ jug ci ay gàllankoor ak i jafe-jafe fekk la cay àqi sunu borom dañu ko génnewut wala génnewuñ ko nañ ko war a génnee. waaye sunu borom subhaanahu wa taala la mu digle ci azaka ci ne dafay laabal alal di sellal jëmmi ki ko génnee, waxtu wu ko nit ki defee na ko sunu borom diglee rek dal di gis pay ga, dal di gis la ca sunu borom digee woon. li nga xam ne mooy koor it dafa am xikma, te mooy ku ne xam na ni doomu aadama lu mu yëg ba romb ko ku ca toll dana xam tolluwaay bi nga toll mooy ban. boo xoolee jëmm jooji nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam day wax ne tàbbi na àjjana ngir xaj bu may mu naan, dafay dox ba romb benn xaj mu tiim ab teen di yalkat, mu dal di ne ah kii de la ma daloo na ko dal. moom dafa jaaroon ci mar wu metti, xam na li nekk ci wu mar, mu dal di jukki ci teen bi may xaj bi mu naan ba màndi, ngir yëg na metti du xaj bi di yëg ngir jaaroon na ci. waaye ci sababu màndal googu mu màndal xaj bi nag ci la ko sunu borom subhanahu wa taala tàbbale àjjana. koor nag dafa bokk ci yi nga xam ne su ko nit ki defee ak tolluwaay bu mu mën a toll dana xam ñi sunu borom xatal seenu dund, ñi jamono naqari ci ñoom, ñagas-ñagas ak jafe-jafe dund yu ñuy dund di jànkontee ko xiif ak mar. su boobaa dana am yërmande xam ne moom kat weer rek la daj ab xiif, weer rek la mar, waaye am na ñoo xam ne seen dund gépp ci lii lañ ko jeexal. loolu dana ko puus ci mu mën a jëf ci ñoom loo xam ne dana ko xettali adduna xettali ko àllaaxira. naka noonu bu dee aj màkka bokk na ci xikmaam, dana yeewu nit ki digganteem ak ay bokkam ngir ñu mën a jàppante nekk benn. ndax ku ne xam na ni al muaaxaat gi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da koo defaloon saxaaba yi ca Madina ak muy muhaajiruuna yi ak wal ansaar. nit ki waxtu wi mu jógee ca barab ba mu nekk ngir siyaara ji yonente bi alayhi salaatu salaam joxe faratay ajam, diggante boobu sunu borom def na ci xikma boo xam ne dana dind ci ab xolam lépp luy ak noonoo ci digganteem ak jullit ñi. ndax ku ne xam na ne foofee nga jëm moom am na jikko yoo xam ne boo ko fa yóbbaalee sunu borom du nangu la ngay def. moo tax jamono bu nekk ñi jóg ngir aje te xam la leen tax a jóg seen xol dañ koy fóot ba mu set wicc ci lépp luy ab safaan bu ñuy ëmbal doomu aadama, waaye duy ko ba mu fees dell ak i ngëneel ci lépp loo xam ne dafay jariñ doomu aadama. moo tax gis nga ko bi sunu borom ne ayat quraaniya yi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar la ca teg. loolu lépp nag bu dajee ba nit ki fexe ba yooyu lenn lu ci nekk mu sàmmoonteeg moom na mu yelle te war, day daal di tàbbi ci ñi sunu borom tànn leen ci biir àdduna bi, te mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. sunu borom moo bind jaam ñépp, waaye nag dafa am ñu mu tànnaat ci seen biir. ñooñee mu tànn nag wax ne yéene ñi gën mooy ñi nga xam ne fexe nañ ba melokaan yi daje ci seen biir.
moo tax nag bu lislaam dee góorgóorlu ci bëgg fab léppam di ko teg ci balaas boo xam ne dafay jëfandikoo xel ak sharia ngir nit ki mën a ràññee dëgg akuk neen mën a ràññee lu wér ak lu wérut nee na loolu su boobaa du yéem kenn ndax saa bu nit ki ràññee loolu rek lu coow bari bari lu xew-xew bari bari dara du ko ci yóbbaale su nit ñi defee lu rafet moom mu def lu rafet bu nit ñi defee lu ñaaw moom mu def lu ñaaw ndax loolu la ko sunu borom digal waaye du nekk taabia du nekkin mu xallit doon koo xam ne day topp nit ñi ci seenu melo ndax nit ñi ku leen topp ci seen melo ñu yàq sa jikko nit mën naa bëgg a baax waaye topp nit ki ci jikkoom nag ak jëflanteeg moom mën naa dem ba jox la jikkoy iñaan jox la jikkoy fayantoo waaye boo sukkandikoo ci xaddis bi yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ne laa takunu immaa bu leen doon ay altoppe nag mooy koo xam ne nit ñi mel mu fekk si leen ci te loolu ku ne xam na ne bokk yi bari na ci jullit ñi ñoo xam ne noonu la ñu bëgg a dundee waaye demeewul noonu ab jullit moom mooy ki nga xam ne bu nit ñi rafetalee mu rafetal bu nit ñi ñaawalee mu rafetal su boobaa nag personnalité bi nekk ci moom dana dox digganteem ak doyadi dana dox digganteem ak xeetu toroxtaange dana dox digganteem ak ñàkk fayda su ko defee li ñuy tuddee tedd nga li ñuy tuddee it teraanga ñaar yooyu yëpp day gëm ne ci yàlla rek lay bàyyi ko te suñu borom a ko jox jullit ba ko soob lihi walil mu'minin tedd nga yàlla rek ko am defal ko yonente bi alayhi salaatu salaam defal ko it jullit ñi teraanga it sunu borom a ko am te defal na ko doomu aadama yépp wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila kon bokk yi loolu ay melokaan la yoo xam ne suñu xoolee sunu maam yu baax ya dund nañ dund goo xam ne taarix du leen fàtte ba mukk ngir dañoo awoon ci yoon woowu sàmmonteeg yooyu ba àgg ci àgguwaay boo xam ne téye seeni valeur am ay principe yoo xam ne mooy principe yi lislaam di ca tënku bañ a fekk si nit ñi ci seeni jikko na ko Umar ibn al-Khattab waxe woon lastu bil xibbi wala al xibbu yaxda'uni man duma ab warkat waaye nag ab warkat mënumaa nax fexe na ba xam pexey warkat ba bu ko bëggee war mu lànk waaye ku ma war la ku ma nangam ma nangam la su boobaa daal di ngay am jikko joo xam ne wóote nag jikko ja nga xam ne moom la lislaam bëggoon ñu am ko mu mel ne kon nit ki na jàpp ne as gor la na jàpp ne ab jullit la sunu borom teral na ko teraanga joo xam ne su doya deetee moo doya dal boppam xakim bu mag di kenn ci xukamaa yi nekk ci biir dëkk bi di jàmbaar di borom xel mu rafet dama dégg bis mu wax ju am solo joo xam ne mi ngi ko jëme woon ci lu mel nii di wax ba yàgg mu daldi ne ba sunu borom bëggee teral gor ñi dey def leen a indil jëmm ju mel ne Cheikhul Xadim léegi nag ko doya deeti yaa doya dal sa bopp kon kenn ku nekk na fexe xam boppam te bañ a doyadi aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin